ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo jërë ngeen jëf. ba tey Serigne Touba xaadalahu law maxtaara lahoo mas naa wax Serigne Amsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ne ko waaye yàlla ju fi mas a jaar ba jëfal sunu borom subhanahu wa taala luy tax mu rafaatal ko ab bis sunu borom rafaatal na ko ab bis man nag maa ngi lay xamal ne tey jii mooy sama bis xëy na mu doon bisu màggal gi. Sëriñ Amsatu radiyallahu taala anhu daa di làmb ci jibaam maanaam poosam am lu mu ci daj jox ko sëriñ bi ne ko maa ko barkeeloo ci sa bis bi. Sëriñ bi ne ko na nga sant yàlla bu baax de ndax lii nga ma jox de moom laa njëkk a am ci xalaalan tayiban joo xam ne mën naa koo jëfandikoo ci bis bi. daa di koy jox ndaw mu jëndi ci ab gàtt ba mu ñëwee Sëriñ Molaay Buso radiyallahu taala anhu la woolu ne ko nañ ma ko defaral te yéeneel ma ci sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ba nga xamee ne lewetal nañ gàtt ba noppi moom sëriñ bi mu ne nañ ma ko defal ñetti saam maanaam ñetti xaaj. benn saam bi nañ ma ko joxal soxna Aminata Buso radiyallahu taala anha mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Abdul Qadir. ba ca des nañu ma ko joxal soxna Anta Bale radiyallahu taala anha. ba ca des nag sarax naa leen ko yéen taalibe yi. ba ñu noppee mu ne nañu ma waxal ñi nekk ci tund wii te aju ci man su waxtu sàngam jotee daal di tudd waxtu wa nañu ma fekk si fii daa am lu ma bëgg a waxtaan ak ñoom ndax bëgguma ñu waru ci man. ba nga xamee ne waxtu wa jot na ba ñëpp ñëw sëriñ bi daal di wax lii daal di ne daa am lu ma bëgg a wax ak yéen li ma bëgg a wax ak yéen nag mooy waaye yàlla ju fi mas a jaar ba jëfal sunu borom subhanahu wa taala luy tax sunu borom rafaatal ko ab bis wala defal ko ab bis sunu borom defal na ko ab bis. ka ca gën a siiw nag mooy sidna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam defal na sunu borom lu tax sunu borom defal ko bis sunu borom defal na ko bis. maa ngi leen di xamal na nag man Ahmadu man mii jëfal naa saa borom luy tax saa borom defal ma bis ba defal na ma bis bii ñu nekk mooy sama bis mooy bisu màggal gi. yéen ñi nga xam ne yéen a aju ci man koo ci xam ne bisu Ibrahim dikk na alayhi salaatu wasalaam nga am ñaari gàtt na nga rey benn bi ci bisub Seydina Ibrahim alayhi salaatu wasalaam santale ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax sunna la. gàtt ba ca des nga dencal ma ko ba sama bis bii ñëw nga santale ma ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ne nag du la gaañ bu dee man nga ko bu dee du la gaañ. képp koo xam ne ci man nga aju bisub Ibrahima dikk nag amoo lu dul benn gàtt maa ngi lay xamal ne bu ëllëgee de jotewoo ak Ibrahima dara alayhi salaatu wasalaam maay sam Ibrahim te bu ëllëgee itam doo gis Ibrahim man ngay gis kon téyal ma ko ba saa bis ñëw nga defal ma ko ca sama bis bu fekkente ne du la gaañ te it bu fekkente ne itam ci man nga aju siiw na. ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu loo maxtaar loo mas naa wax Sëriñ Abdourahman Lo bi mu koy jox ñenn ci ak njabootam ne woon na ko maa ngi lay jox ñii kat waaye nag fexeel ba bu ñu buun bu ñu saalañ
buun mooy gëj a jëfandikoo ndawal. saalañ mooy gëj a watu ba sa bopp sëq lool. am na ñu ciy boole sax bu ñu tër maanaam te mooy tilim bu ñu tilim itam bu ñu tër. wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu mas naa laaj man kaana lillahi kaana allahu lahu lu ñu ci jublu. ñu ne ko ku nekkal yàlla yàlla nekkal la. sëriñ bi ne jubluwuñ ci loolu de ndax ku lottul ci dara moom kenn mënu koo nekkal ci dara te mooy sunu borom subhanahu wa taala. liñ bëgg a wax mooy ku nekkal yàlla ci ndigal yi mu jox la yàlla ci yow ci xéewal yi loolu lañ ci jublu waaye yàlla doonul ku lott bañ koy nekkal ci leen siiw na. ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu ca gànnaar am na bis mu jug bëgg a duy ak satalaam bi mu agsee fi ñuy roote gis góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo mu taxaw di leen xaar ngir ñu dem. am naar boo xam ne gis na ko waaye xam na ne sëriñ bi dafa bëgg a duy waaye jaxasoo gi góor ñi jaxasoo ak jigéen ñi moo tax mënut a ñëw. naar booba daal di ñëw jël satala gi daal di koy duyal daal di dem jox ko sëriñ bi dem. bi muy dem nag nee na ko jazakumullahu xayran daal di koy wan ginnaaw dem. ginnaaw loolu nag amaat na ñaari at gànnaar moom sëriñ bi door faa jóge. bi mu ñëwee njaareem nag ba yàgg fa ab diir maanaam ba am fa ab diir naar boobee am na bis mu ñëw njaareem yendu fa ba ngoon jot mënta gis sëriñ bi tayit boole ci itam añul xam naa xiifoon na. bi Sëriñ Tuuba génnee nag ca tàkkusaan muy wax kàddu yu ñagas di fàttali Sëriñ Tuuba loolee nga xam ne moom la ko defaloon te mooy duy googee mu ko duyaloon satala gi. sëriñ bi ne ko amee lu ma la benn àqkat ca duy googee nga xam ne moom nga ma duyaloon satala ga. daan ne ko keroog ba nga ma duyalee sama satala googee laa dox sa diggante ak sawara te kat fa nga waroon a dem kon amee lu ma la àq. siiw na. kon jëfal nitug yàlla koo xam ne yàlla da koo gërëm suñu borom subhanahu wa taala mën na la cee gërëm yow it ba tàbbal la àjjana. wallahu alam. ba tey am na ku doon siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu jóge boori Mbakol jëm njaareem am ku ko yóbbante ab puso mu bëgg koo gàntal daal xëy na ngir tuutal ko ngir xeeb ko. mu ne ko teg maa dimbali waay yóbbaalil ma sama puso bi ma di la xëyal ci sa tool bi ba ngay ñëw. kooko door a nangu. bi ma agsee ci sëriñ bi jox ko addiyaam fàtte loolee te mooy puso ba. sëriñ bi ne ko desul dara mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko baax na daal di jekkeeti ba mu yàgg ne ko desul dara desul leneen. nee na bi ko sëriñ bi laajaate nag xelam door a dem ca puso ba mu door koo jox sëriñ bi. sëriñ bi ne ko waaw kay dana koo aajoo woon lool daal di ciy def ak wëñ moom sëriñ bi defal ci boppam ak wëñ am lu mu ñaw am lu mu doon ñawal boppam ci mbubbam maanaam am lu mu doon ñawal boppam ci mbubbam mbubb moom soloon xëy na daa am lu ca xotti ko woon mu ko doon ñaw. loolu di ngeen ci gis ku dëdd woon àdduna la moom sëriñ bi ay yére yu for daanaka yitteelu ko woon. daal ne ko koo kii kat dénk naa la ko boo demee toppal ci moom koo kii la jox puso bi boo demee dénk naa la ko na nga topp ci moom mooy sa wasila moo yor sa àdduna ak sa àllaaxira. mu daal di wax sëriñ bi ne ko kon de bay boo nga jox ma li ma la joxoon addiye ji. sëriñ bi ne ko nga jublu ci lan mu ne ko xanaa yët ko ginnaaw moom nga ma booleel àdduna ak àllaaxira kat fi mu ne nii moom amatuma ci yow benn kii kon bàyyil ma dem ci moom kon jéem koo def sama Sëriñ Tuuba. sëriñ bi delloo ko addiye ji mu dem jox ko wallahu a'lam. mag ñi gamoon nañ sëriñ bi lool waaye tamit ñu amoon fulla lañ ndax lépp loo xam ne da leen di may yàllaa ko yonenteem rek lépp li leen di taxa mucc ëllëg rek daanaka daawuñu ci kaf ginnaaw xam na nag kii mooy buntam léegi ci sunu borom te moom la ko sëriñ bi booleel looloo tax mu ne kon xaaral ma dellu nag
waaye foofu itam dañ ci gis itam defaru gum defaru, ndax am na ñoo xam ne lu mel noonu boo leen ko defoon ak rëy mën na leen a dugg ba duñ ko sax xalaat. waaye Sëriñ Tuubaa ñoom xam nañ ko xam goo xam ne lépp lu mu leen digal rek seen njariñ la. wér na. ba tey am na ku doon siyaat Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaar lahu ca Jolof, ku ñuy wax Sëriñ Masayer Gay radiyallahu taala anhu yóbbante ko lu bokk ci pusaag wëñ. kookee ba mu àggee ba joxe addiyaam moom it daal di fàtte lañu ko yóbbante, fekk da koo defoon ci maxtoom. sëriñ bi ne ko desul dara, mu ne ko loolu de laa fi jot a gis. sëriñ bi ne ko dellul seetaat ba xam, mu dellu gisul dara. sëriñ bi ne ko dellul rek. ba mu delloo nag ca yoonu ñetteel wa la door a gis nag loolee ñu ko yóbbante woon muy puso baag wëñ ba. daal di ñëw ne ko lii de sëriñ Masayer Gay moo la ko jox radiyallahu taala anhu, moo ma ko joxoon ne ma boo demee joxal ma ko sëriñ bi. sëriñ Tuubaa ne ko bismillah, lii nga gis nii de dafay mënta ñàkk, maanaam dafay mënta ñàkk a feeñ tey, ndax kat lu ñu fi yittewoo la, mooy pusaag wëñ lu ñu fi yittewoo la. wér na. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaar lahu daana tere boole kafe ak mburu, ndax nee na day nuru lu buure day nuru lu buure nee na. wér na. moom ci jëmmam nag daana def ku mu jox kafe joxaale la dara, xëy na kon tere gi ci ñun la jëm. su ko defee li ma xam nag mooy kafe moom ak jaamu yàlla la, boo koy naan bu fekkul nga xiif jërul booleeg dara, boo xiifee nag bu la neexee mën nga koo booleeg mburu comme sekkeen yi rek. wallaahu a'lam. ba tey am na séeréer bu ñu mas a wax dañu koo bëgga mara bala boog dañoo bëgg nga liggéey Sëriñ Tuubaa. maanaam am na séeréer boo xam ne dañu koo mas a wax ne ko dañoo bëgg nga liggéey Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaar lahu, maanaam def ci moom daal luy tax mu soppiku. nee na bi mu ñëwee ba xool ko daal di wax ne yàlla de bu doon ñaar ma ne benn bi mi ngi ci kaw suuf. wallahu a'lam. loolu day wéral lii sëriñ bi wax ne lam yanxu nii dararu summin aw darar sixrin wala kahanatin wala darar. waaw xam ne xeet liggéey yeeg njabar yeeg tookeeg dara mënulu ko dara moom sëriñ bi. mel ni na bu njëkkoon daanañu ko def lu mel noonu moom sëriñ bi mu koy sonal, waaye nag ginnaaw bi la dem ba sunu borom subhanahu wa taala may ko kenn mënatu koo lor. loolu tax mu bind nii ne lam yanxu ni dararu summin aw darar sihrin wala kahanatin wala darar. ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne daanañ ko njabar, waaye gis nga bi ko sunu borom subhanahu wa taala joxe suratu falaq ak suratu naas moom la daan léemoo nga xam ne kenn mënatu koo njabar. wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaara lahu nee na am na ca àjjana buntu bu tudd Rayyaan boo xam ne ñi daan bégal gone yi rek ñoo fay jaare. su ko defee nettali bi nag noonu laa ko gisee. ba tey am na buntu bu tudd Rayyaan boo xam ne moom ci téere yi liñ ci daan wax mooy ñi daan woor ñoo fay jaare. xëy na muy benn bunt muy boobu ba tey, xëy na itam muy ñaari bunt, waaye li ma xam mooy sunu borom subhanahu wa taala daal daa bari le loor. bind na itam bind dara itam maanaam yomb ci moom lool. fi mu ne benn bis bu nekk rek li muy amal ci mbindeef ëpp na milliard ci misaal, moo tax gaaw a weddi wóorul. yàlla ñu yàlla doole dimbali ba ñuy bañ a gaaw a weddi. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu la maxtaara lahu nee na wa luqmatun tasuddu batnal jaa'i afdalu min binaayi alfi jaami'i. joxe benn tibb bu suur ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. mel na nag bayit bi sëriñ bi daana ko wax lu bari,
daana ko wax lu bari moom sëriñ bi ngir soññee ci dimbali sa mbokkum jullit rawatina ci wàllu xiif ci wàllu dund. ba tey sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu nee na inna al fadaila kullaha law jumiat rajahat bi ajmahiha ila shay'ayni taazimu amrillahi jalla jalaaluhu wa saxyu fi islaahi daatil bayni. wér na lool. daa mel ne daa bëgg a wax ne ngëneel yi li ñuy bari am na ñaar ci ñoom yoo xam ne daanaka boole na lépp te mooy màggal ndigali sunu borom yi subhanahu wa taala ak defar ab diggante bu yàqu. wallahu ahlam. mel na ne itam ab xaddis la mu waye ko moom sëriñ bi. wallahu ahlam. ba tey sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nee na ku gunge mbokkum jullitam dox benn jéego wala ñaar wala mu lekk ànd ak moom benn tibb wala ñaar wala mu wax ak moom benn baat wala ñaar sunu boroom dana ko tabaxal am néeg ca àjjana wala ñaar. te it néeg yooyu bu ci ne dana toll ne àdduna wala mu ñaarte ko. wér na. kon ànd ak sa mbokkum jullit dañ koy def lu xeebu ay fekk lu sunu borom subhanahu wa taala bëgg la rawatina ngeen ànd ci dëgg ci dimbalante. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu neewoon na qarrat liyal aynu niltul yawma maqsuuda izzaara manzilana ilfi ibni daawuda huwa alxabibu allazi min wuddi ru'yatihi la shakka qad kuntu munzu dahra majhuda. booba daa am ku mu doon tontu ci ay way te mooy ka ko waxoon way wi ne ko innal quruna bila thunya azimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu mahan quuda hada li ahmada bamba kaana waliduhu bahrul hulumi namiral ma'i mawruda. wér na lool. soo defee lii dañuy xamal ne sunu borom subhanahu wa taala noppi na ci lépp ndax ki wax way wi ba mu koy wax ci sëriñ bi booba ay atam ci zahir rek la tolloon booba bëriwul woon maanaam booba ay atam ci zahir bëriwul woon ndax mi ngi doon jàng ci sëriñ Maam Moor radiyallahu taala anhu te mel ne li mu wax lépp te mooy nekk ku nit ñi di topp am na. maanaam li mu wax ne nit ñi danaan ko topp loolu am na. Sëriñ Tuubaa ci nit ñi gën a topp ci àdduna mel ne ci la bokk. wallahu ahlam. ba tey Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu nee na njomboor maanaam mooy lëggu mag ni muy dàqe ay rab ni la tubaab yi wala boog ni la tuba yi tubaab di dàqe malaaka yërmande yi. allahu akbar. nee na njomboor ni muy dàqee ay rab ni la tuba yi tubaab di dàqee malaaka yërmande yi. mel na ne nag nuroo gi rek moo ko tax di wax maanaam nuru lu tubaab yi moo ko tax di wax. bu ñu fàtte itam loola yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama waxoon ci jéem a nuru lu dara kon ku mën a moytandiku moo gën. wallahu ahlam. ba tey Sëriñ Tuubaa mas naa am ku mu doon defarloo warga fekk booba dafa sol tubayi tubaab bi sëriñ bi gisee tànk yi ne ko lii lu mu ne ko moom la de moom la naari fas moom la naari faas yi di sol. naari faas yi am comme naari dañuy sol pantalon sëriñ bi ne ko ña fa gën de duñu ko sol. nee na mu daal di summi tubéy ja gas ba mu xóot suul ko. mel na bari na lool luy xamle bañ gu mu bañoon coluk tubaab moom Sëriñ Tuubaa. am na nettali yoo xam ne da ngay gis ne mbubb lay wax am yoo xam ne tubéy lay wax. Sëriñ Tuubaa bëggul woon coluk tubaab. wallahu alam. ba tey am na ku Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu masa wax seex ku jub ku nekk
may sa baay waaye ku dëng nag xamuma ci moom dara. ku jub ku nekk may sa baay waaye ku dëng nag xamuma ci moom dara. siiw na. ba tey mas naa am ku yeewoon am xaram am at di ko yefal ngir rek bañ mu lekk lu mu xamul, bañ mu lekk lu lënt. ba mu koy indil Sëriñ Tuubaa nag xaadalahu maxtaaru lahu jaar ci wetub tool, maanaam benn tool boo xam ne dafa jaar ca wet ga doon tuur ndox. xar ma nag dagg ca tool ba xobu dugub. bi mu ñëwee ne Sëriñ Tuubaa ne ko xar mii de dama ko yeewoon daaw ba ren, fa ma ko yeewoon itam mësu faa génn, ngir rek bëgg laa yit xar moo xam ne kenn mësula kaa yit, ndax maanaam xar moo xam ne xar mu mucc la. sëriñ bi ne ko yetti xobi dugub yooyee mu dagg ca toolub jàmbur ba lijjanti ko door a wax leneen lijjanti ko door a wax leneen. nee na neskiis ay naar dikk fa neskiis nee na ay naar dikk fa Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar loxo ni leen lu xew. ñu ne ko Cheikh Massamba de radiyallahu taala anhu daa leb sunuy xar jox ko waa dëkk bépp ñu séddoo ko. am ku ñu wax nag ne bu ngeen demee ci Sëriñ Tuubaa dina leen fay ndegam moo koy liggéeyloo. sëriñ bi daal di woolu Sëriñ Massamba radiyallahu taala anhu mu ñëw mu ne ko yaa am yitte joo xam ne dafa rëy ba mën a fob gàtti jàmbur yii. mu ne ko Mbàkke de yitte ji lenn rekk la. gàtt yi kat dañoo jaar Tuubaa fanaan fa yetti guddi, leeruk Tuubaa jépp ci seen kaw la nekk, ma gis leeruk Tuubaa nekk ci seen kaw, seen bopp yi ak seen tànk yi. ma bañ ñuy jàll feneen yëfar yu bon yi di ko jëfandikoo ak di ko moye yàlla. ma fob gàtt yépp nag leb ko jox ko waa njaareem. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu daal di jël ñaari defukaayu xaalis yu fees dell jox ko naar ya ne leen jàpp leen ci loolu kon. daal di ne waa Massamba ndax da ngeen a bokk ci ñi bëgg a xor-xoral mu ne ko Mbàkke xamul dara, sang mbaax rek la nu xam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu ne ko sikkuwul ne ñaar bu ñu xëyee Tuubaa ka mujj ginnaaw moo gën ka jiitu, ndax mujj ga mu mujj Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ne ko ñaar buñ bokkee jógee Tuubaa ka fa mujj moo gën ka fa njëkk a jóge, ndax mujj gam fa mujj. xor-xoral nag mooy kashfu, maanaam suñu borom di la wan ay mbir yoo xam ne xëy na nit kese yi duñ ko gis. loolu sëriñ bi daana ko jëfandikoo léeg-léeg bu kenn ci taalibe yi daan def lu xaw a nuru baatin, léeg-léeg bu la wooy daana la wax lu mel noonu. wallahu a'lam. ba tey xasiida gi ñu tënkee iqra wa rabbukal akramu mu tàmbalee a'udhu billahi minash shaytaani. sëriñ bi daana digle ñu koy ubbee kaamil. di ko tëjee itam daana digle ñu koy ubbee kaamil di ko tëjee itam. am na nag ñaari xasida yoo xam ne nii la ñu ko tënkee, xëy na boole leen itam du wàññi dara, muy iqra wa rabbukal akram. boole leen du wàññi dara, moo xam da nga koy ubbee wala da nga koy tëjee. naka noonu itam taysirul asir daanaa gis ñu koy tàmbalee itam kaamil bu ñuy jàng, waaye xamaguma ndax nag loolu ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko wala déet. ba tey itam daanaa gis ay dog yu ñuy def ci biir taysirul asir, moom it xamuma ba xam luy cosaanam, xamuma ba xam suñ beeku digle wala déet, wallaahu alam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara lahu nee na jëw de moo gën a bon sàcc, ndax sàcc mën naa jariñ ka ko def, mel ne mu sàcc am mbubb wala lu ñuy lekk. jëw nag moom du jariñ boroomam dara, te day dindi ak ngëm ci ab xolam, wér na lool.
ba tey Sëriñ Tuuba xaada looloo maxtaara loxo nee na moytu leen jëw ku koy def de lu mu géeju ci xam-xam mi ngi mel ne ku yor gaal gu amul tijjikaay kon jëw baaxul rawatina ci borom xam-xam buy jëw baaxul. ba tey Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo moo ko digaloon taqoo bismillahi rahmaani rahim fukki junni ak ñaar bis bu set moo ko daan wirdu bismillahi rahmaani rahim fukki junni ak ñaar naka noonu itam digaloon na ko itam bis bu set muy jàng ñaar fukki isib ci alxuraan nga xam ne ñetti fan yu nekk rek maam Cheikh daana wàccee kaamil alxuraan bi ñetti fan yu nekk daana ko jàng. ba tey mas naa am naar bu wax Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo ne ko xanaa man nga ñi la topp ñëpp de bu ëllëgee nga tàbbal leen àjjana. sëriñ bi ne ko yow tuutal nga ko di tuutal nga ko lool di man naa bu ëllëgee ma taxaw ca buntub sawara képp ku mu fa nar a tàbbal ma ne ko jaay ma ko ma jënd ko tàbbal ko àjjana te duma laal dara ci li ma ko liggéeyal ne ko dara jooju suñu borom may na ma ko taxaw buntu sawara ku fa nar a dugg ma ne ko jaay ma ko ma jënd ko tàbbal ko àjjana te jotewut ak dara ci li ma ko liggéeyal. siiw na. ba tey soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha wax nañ ne moom képp moo ganee àdduna ci jamono yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo nekk gànnaar ci ay waa këram maanaam ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ bi soxna Astu Gaawaan wax nañ ne moom rek moo ci ganee àdduna ci jamono yi nga xam ne moom la sëriñ bi nekkee gànnaar. mën naa am ñeneen itam waaye ñooñu xëy na dañoo guddul fan wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Abdullahi ak soxna May Kubra radiyallahu anhuma ñoo ganee àdduna jamono yi Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo nekk ci céyeen ci ay waa këram maanaam ci waa kër sëriñ bi. Sëriñ Abdullahi ak soxna May Kubra wax nañ ne jamono yi sëriñ bi nekkee céyeen ñoom ñaar rek ñoo fa ganee àdduna. ba tey itam mën naa am ñeneen waaye ñooñu dañoo guddul fan wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo bi muy nekk fa niti galwaaya nee na daa am ku ko daan liggéeyal ci ñoom bi mu faatoo nag mu wax leen jaay leen ma ko ndax ñoom dañu daan jëfandikoo ko faatu bi mu ko jëndee nag nee na suul ko fi suuf ginnaaw ba nag ñu ñëw di ko sulli waaye bañ ko sullee gisuñu fa dara bañu ko laajee sëriñ bi mu xamal leen ne leen da ko yóbbu feneen. loolu ba tey mi ngi am ndax lu ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala may la ci murid yëpp léeg-léeg mën nañoo suur murid ci benn barab suñu borom may na ko ñu suur ko ci barab boo xam ne sëriñ bi bëggul mu dem ca barab boobee buñ demee mën nañ ko faa bañ a fekk mën nañoo fekk ñu tuxal ko. loolu ba tey mi ngi am ndax lu ko yàlla may la ci murid yëpp fu ñu faatoo fu dul Tuubaa rek ak li ko wër dañu leen di indi. daa mel ne nag daa am ñoo xam ne seeni ruu mooy dikk am ñoo xam ne nag seenu yaram ak ruu gi lépp mooy dikk wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo maxtaara loxo bi mu nekkee gànnaar am na taalibe yu ko daan siyaar si mu gis seen wey tànk yi am nu mu mel mu ne leen waa lu def ni seen wey ñu ne ko bi ñuy ñëw de baraay bi ñu yor ak sànqal si ak seel yi tax na
ceddoy naar yi di nu dogale nuy teggi yoon wi rek Sëriñ Tuubaa ne leen ba moo def nii seen weyi ñu ne ko waaw waaw mu ne leen ma ñëw daal di dugg ci biir génnee xasida gu ñu tënkee walillahil mathalul a'la génne bayit wi te mooy antal xakimu liya kawin rixla wa markaban bikun yaqinil waxla ne leen danaa leen ko faye toogu yuy daw ci joor gi dinaa leen ko faye toogu yuy daw ci joor gi xëy na suuf si la bëgg a wax ba nga xamee ne dem nañ ca dal ba nag di waxtaan ci li sëriñ bi wax am ku wax ne àjjana lay misaal waaye waxi sëriñ bi dees ko mënta xam Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo dégg ko daal di ree daal leen di woo ñu del si fa moom mu ne dana ñëw de ba bari ba daj àdduna sépp dana ñëw de ba bari ba daj àdduna sépp xëy na booba ay oto la doon wax xëy na ñeneen dana ñëw de ba bari ba daj àdduna sépp allamanil ghayba hatta sirtu muntabihan antal alimul lazi allamta yallahu mi nga wala Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaraloo nee na ñaari muqaddamaat maanaam ñaari muqaddamaat yi ci lañu ma njukkale adduna ak àllaaxira ci lañu yëkkatee itam adduna ak àllaaxira may ma ko ñaari muqaddamaat yi nag damaa xamul ba xam muqaddamaatul xidma la ak muqaddamaatul amdaax waaw moom la sax muqaddamaatul xidma la ak muqaddamaatul amdaax wér na ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaraloo nee na yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom la fekk muy taggal boppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wa innaka la ala xuluqin azim ba tey Sëriñ Tuubaa nee na muqaddamatul amdaax fukki bunt la ak juróom benn bunt bu nekk fukki way ak ñaar la way wu nekk mel na ne jaamug yàlla sunu borom subhanahu wa taala am at mu ñu nangu mel na ne jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala am at mu ñu nangu daan ne maanaam jalu wëtteen maanaam yi nga xam ne moom la ñuy ràbbee mbalaan yu diis yi ne boo ko sànnee nit kese noonu ngir sàkku ca mu ngir mu mucc ca liw ba nee na jàppal ne rey nga ko ndax wëtteenu kese nga sànni ko nit rek nee na loolu mënu koo sàng daan ne man nag dama nekk am njaago boo xam ne maanaam ab ràbbkat bi ma dikkee damay jël jalub wëtteen boobu ràbb ko ba ma neef koo sàngoo jox leen ko waaye wëtteen kese nee na boo ko jëlee rek sànni ko nit rey nga ko rawatina ci sedd ndax nee na mënu koo sàngoo faaw bala mu koo mën a jariñoo nee na faaw nga defal ko am mbalaan ràbbal ko ba mu doon am mbalaan nga door ko koo jox mu door ko mën a sàngu maanaam xëy na xasida muqaddamatul amdaax gi lay xamle li muy xamle mooy sunu borom subhanahu wa taala daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nga jikko ju mag waaye leeralul nag jikko jooja bi mu ñëwee moom sëriñ bi nag daal di leeral loolee ba mu leer ñëpp loolu la sëriñ bi jubloo wax rek wallahu a'lam